Merci. Essa contada com essa de praia. Président ASC UNICEF d'abord di féliciter supporters yëpp mais aussi di wax ne Parcelles benn bopp la kenn mënu ko xal ñaar di wax rek ne gis ngeen li xew tey reporté nañ élection yi mais fi ñu nekkoon jëm jóguñu fa am nañ suñu candidat et s'appelle Amadou Ba tant qu'il sera candidat moom la ñuy defaat ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen wax ne li ngeen def yaay waa ND16 c'est parce que vous le méritez gis naa fii suma benn rakk boo xamante ne je lui ai promis de le produire parce que li muy def neex na ma di leen sant di leen gërëm peut-être di wax rek ne grand bi nga xamante ne mooy sunu grand ku baax la koo xamante ne am na lu def si Parcelles Assainies di wax ne kii ma dendal moom mooy Khadim avocat une vendeur de kii mooy Marco borom caabi ji di leen wax rek ne inshallah lépp lu ñuy def si Sénégal rek Parcelles Assainies lañ siy jëtal politique suñu intérêt boole wuñ si intérêt Parcelles Assainies moo ñu si boole te suñu candidat Parcelles Assainies la dëgg il s'appelle Amadou Ba di leen sant di leen gërëm di leen wax nekk ne yàlla na unité 16 jël ay copie jërë ngeen def merci fii kenn du ko fi jiitu donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci jaar di leen féliciter et man personnellement dinaa dem kër président jaajëfal ko lépp li nga xam ne yàlla mu ñu koy wërsëgalee ci doole dinañ ko jël def lu ñu mën pour que ASC bi jëm ci kanam mais nag balaa may dem dafa am benn inspiration bu ma bëgg ànd ak waa ASICO bi ñu ànd seeg Go Faye maa ngi lay ziar maa ngi lay nuyu bu baax grand bi et que moi je l'apprécie beaucoup gis naa lu muy taxawoo Parcelles dama dem unité 11 gis fa benn mur laajte ka moo ko fa def ñu Go Faye moo ko def kon gàcce gàllam gis nañu vraiment li ngay def ci Parcelles Assainies kon gars yi dama bëgg ñu def ñu improviser benn affaire rek yëngal tuuti na ok Yeah,
salaamaaleykum waa Parcelles ñu ngi leen nuyu di leen ziar c'est toujours l'avenir des Parcelles Assainies tey ñu ngi fi ci terrain unité 16 taxaw Grand Tidiane mais Tidiane tey mënoon nañ xam lan moo xew ci terrain unité 16. waaw tey salaamaaleykum maa ngi lay nuyu di ziar yëpp waaw tey moom tey lañ def suñu feu de joie quoi waaw tey lañ ko programme woon semaine bi la passé commencé woon par tournoi feu de joie bi tey la caravane bi nekk samedi prochain quoi lépp rek pour fête coupe bi quoi. mais ñu gis ngeen organiser feu de joie bu mag bu neex mais tey mënoon nañ xam kan mooy parrain bi ak ku waral bés bi. waaw parrain bi moom tey Go Faye lañ ko def quoi waaw vraiment Go Faye daanaka saison yëpp daf ñu accompagner quoi. amul lenn luy soxla rek te jàppale wu ñu waaw vraiment nag bi ñu jëlee coupe bi nag bon pour remercier ko moo tax bi ñu amee feu de joie bi ñu parrainé ko coupe bi quoi ñu parrainé ko feu de joie bi. mais pourquoi le choix de Go Faye. waaw bon nit la ki nga xam ne peut être mi ngi jàppale waa Parcelles bon ñun moom ñu jàppale ba ñu yëg ko bon aussi tamit amuñu dara lu dul remercier ko di quoi. ok grand Tidiane merci beaucoup jaajëf. jaajëf jaajëf.